manam goor guy sey ak goor jigen guy sey ak jigen yow yaang len di nokel a'udhu billahi minash shaitani rajim mangi musulay yalla ci shaytané de tuddu touram bi yalla ñongi lay ñaan nga mussel ñu ci yile tanef ci sa barkep tour yu magi tay ñu fas yene and ci ak metitu xol bu reuy lepp la waxtu julli ngir leral ci liram te bëgg ag ci ñag wi wara yaq suñu tol suxal suñu gal gi. My sincere congratulations to the LGBTQ plus community in the Gambia and Senegal. They're doing absolutely great job. Hello, ku deg anglais. Solution TV, les seuls responsables. Djelalena Hassan Messere, mi nga xamni dama japp ni ku melni sa ñogu ak ki di son bu job ñoko bayyi ci liko neex. Mu don luma jaaxal lol ma dem bay laaj xana sax Hassan mom Solution TV dama len di seddu lo ni ki Hassan invité tay di Ahmad Cisse ba mu démé ba wara wax dafa togat ndax xamna liko yëkëti ak fi mu tok fi muy waxé ak ñi muy waxal war len yar ci mbirum ngor jigen. Lolu moy ma ngi ndokkel goor gi sey ak goor way li nga wax ni xana da nga jum wala jumu manam non jumuma manam goor guy sey ak goor jigen juy sey ak jigen yow yaang len di ndokkel ma ngi len di ndokkel lutax ñi nekk ci Senegal ak gam lutax dañ fay gëna bari dañu yok bu adina yeb doomu adama yeb nangolu yalla bañ lutax mukk li bax bon wala li bon bax tay nak dama deg luma tital lol sax ci Solution TV malen di joxogn te di len jign li di promotion LGBT je ne sais day quoi ci rew mo xam ay gorofi nekkon am ngor lol am bagn gatch ak majrus dina l'islam ñew yok ci valeur rew mo mu créer ko melni Cheikh Ahmad Futuita créer ko melni Cheikh Omar Bunjeng créer ko melni Mam Maska créer ko melni Cheikh Ibrahim Agnès radiyallahu anhu créer ñenen ak ñenen ñoo mënul tuddu créer ba créer fayda tutijaniya nga xamne mo doon tono li desone ci njeriñi yalla lim dencalon jam ni créé yoni mouridiya mu jox ni cheikh ibrahima fa rew momu su démé ba gor guy sey gor am fa doole deug deug ma ngi len di ndokel moy né problème amna lan moy problème bi ndax da ngay dugg ci juma julli ma dugg ci juma julli ma paré joxogn na la gor jigen te yeen ñepp ay jullit ngeen te ay jullit ngeen dama nan barki serigne touba barki bay ñass mané la gor jigen kon lan mo doxut ndax yunus sallallahu alayhi wasallam mbolo mam andalon kan nga ci mënon seppi na gor jigen technique de communication bi ki di Ahmad Cisse di jeufandiko dafa bok ci agenda mala yoyu le pour ben rew bu melni Senegal taxaw temb ne gor jigen du fi am ñu wara nak tambali di tuddu diine nitu diine yi di bolé seni tour ak batu ngor jigen lepp rek ngir jaxase xel yi fexé ba nangul lo population bi nank nank liñuy bañ alquran dafa yag waccul legi waxna gor jigen way yonent yalla lut jamono gor jigen amone ta mom lim magge yonent ken xamul ñaraat la te jamono lut ba legi gor jigen ngi amone waye nit ñi den daan ñew pour defar lu bax jamono lut amone na mala yoyu waye ndax lolu taxna yalla daganal fan la gomor ak sodom mujjé tay nak ka bi dafa graw ndax iblis defarna ay nitam yu meuna sax mbubo diné ba nopi di wotel mbon legi nak nga meuna nek gor jigen tane julit nga tane tidiane nga wala mouride nga kon amna problème lolu mënul nek nit kay mëno tok ci ñaari and mëno doon julit doon gor jigen xana kay da ngay doon mbam mbubo diine wala nga doon ku am diine baña la yalla suñu borom limu bañ lolu nak lañ ñu bëgg gëmlo manam yow nit war nga mëna doon julit ba nopi doon mbam motax ñu gis imam bu nek ca Paris di jité julli té nangu ni mom mbam la nama mbam yi jéggal nak jangalé rek la ci djublu ñan ñu andon ak cheikh ahmadou bamba nga doon mëna konté fekk fa musicien fekk fa ñuy fecc ak sabar fekk fa goor guy jigen jigen kon lutax ñu dem ba ci bir kenn ci mbolo momu ne mom ci mbolo mi la bok te goor jigen la kon problème amna da ci am ñi ñuy tuddé goor jigen ci ñun suñ bir ñep ay julit la yow man nga sé wax ben goor jigen bu joon julit pap mbay baam guer bobu nang ko attan non mais yama na tudal kenn ko la wax ni ko goor jigen mom moko wax fa lañu jëm nak ku melni koku mu tuddu dem ba don exemple ci yoonu diine deug la la il y a problème ci li ci top nak beug na ngeen deglu Hassan di ci wo ku melni sa ndiogu ak soy bu job ngeen wax ci li delo ñu cieur biñu mom xamna ni mom goor ak goor xamna ni man nañu am luñu seyé xam nga ko amna yaakar ni buñ dé sey xajna dana am lu mu duggal ci bën bërem yaakar mo worul na la leer mais lima mën ta comprendre ni jigen ak jigen ñi ngi sey jigen ak jigen mënu ñoo sey ndax amuñu lu ñuy sey dama gëm ni rew mi waruñ fi sax waxtane mbirum gol jigen bay wax doomu adama yi suñu rak yi suñu doom yi ne goor ak goor war nañ mëna sey ndax am nañ lu ñu wara mëna duggal ci paxu bakken wala nopp
waruñ sax tuddu xétu mon momu di tuddu diiné wala sax banex dama jang ci internet né elle moy lesbienne lesbienne moy jigen buy banexu ci moromu jigen wa lol d'accord na banexu waye sey gi mo muntane boko waxé muntane mais banexu day lol banex ah bu né sey mom mom moy ki mais lol mo muntane lol dal mo ngi done ubé mu ñu doy war xamna wa arjuku yi buñ la féké fi mom dañ lay lém yobbu ndax ñom ñoyam ñom ñëpp ñan samu jiko yi asan nangou nga banex ci digënté jigen ak morom nangou nga ni goor ak goor am nañ duñu wara mëna sey xana baram ci bir nop bu ci tontu nak ñaanu mako yalla xam en conclusion ce message s'adresse à Solution TV donté supprimé wat ngeen vidéo bi muy wone ni xam ngeen ni jaadul ma len koy santé wayé du té lima yek tay du té sama waxtu wi ma fat ngir def vidéo bi sama rongañ yi dal ci sama deun duma len ko bal li nak ma ngi ñaan yalla mu ag famu wara ag sa ñogu ñu ngi lay ñaan nga dimbali ñu ci asan limuy yaq mu upp limuy defar wala sax ngeen wax ñu ndax mom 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 solution tv ba tax ñame wo len ko wax deug te sax budé mom mom solution tv sa ñogu ñu ngi lay ñaan nga xol ci ki di sidi lamine ñass nga xamni lu bari tay mom moko def ci ñun diine mak ngorom mak deggom tay mo tax mu ag fi nga xamni fa la tollu